Téléspectateurs, le monde 221, dalé nak jamm ci sen flash du jour. Ñu daal di ko commencer ak li nga xamanteni ni am ki nga xamné modi njituma entreprise bi di premier bet mom mi nga xamné dik madame division des investigations criminelles da ko tek loxo ci aéroport international Blaise Diagne mom mi nga xamanteni doon wadjal genn réew mi ak njabotam mom mi nga xamné modi juriste Boutel Doutel mom biñu ko jappé mom nanguna lepp lo xamanteni mom lañu tek ci ndondam manam lu jëm ci ay fraude fiscale waye du toll ci fukk ak ñaari milliards ci suñu koppar yo xamanteni amé nako bu jëm ci walum TVA mom gannaaw bi mu nango li mu def fi ak waxtu dinañ ko djébal li nga xamanteni ni modi parquet manam yobbu ko fe ci kassoba ñu wax ci lénen ak li nga xamanteni ni modi jigène sor djé ba fa am ak nga xamanteni ab ndaw bu am ñaari wèr ab ndaw bu am ñaari at mom mo fa genn aduna gannaaw bi nga xamne dañu ko fekk ci ab kër buñu abandonné ci ab ndoxu taw nakar actrice la njabotam nekké bobak légui ñu wax ci ki nga xamanteni modi abdoulaye busso nek won fi njitu opération d'urgence jëm ci walum wergu yaram mom mi nga xamne mom lañu tab mu ngir mu wara coordonner ak saytu lepp lu jëm ci walum urgence sanitaire ci afrique muy OMS afro tab bi nak day tomber ak candidature bi nga xamanteni ni mom la Sénégal déposé jëm ci walum direction régionale bu organisation mondiale de la santé di OMS ci walum rataxal digënté Sénégal ak réew yi ko sék ki di Djourine Illimani di Ousmane Sonko dal dina dalal vice président bu Gambie di Mohamed Diallo Ousmane Sonko dal dina ko xamal ni lepp lo xamanteni ni lu rafet la lo xamne njitum rewmi mi ngi koy def jëm ci walum fexé ba cadre bi nga xamanteni ni manam nekkin bu rafet bi nga xamne am nañ ko fofé ci CDAO mu baña nax say ci rew yi nga xamanteni ñoko sik ñu daal di ko jéxalé ak nga xamanteni ni modi serigne muntaha mbacké mi nga xamné tay ji warna jakarlo ak umma islamique bi waxtaan ak ñom jëm ci wa lepp lu jëm ci walu magaluk ren gi ñukoy amal ci 23 août ci 2024 fofé ci Touba mom nak dana jakarlo ak askan wi waxtaan ak ñom jëm ci wal wowe way ñaaxat lepp lo xamanteni mo jëm ci umma islamique bi ci lu ñu mel tay ji nak di talata ci lañu tambali li nga xamanteni ni modi wéruk safar gi ci bir rewmi li mo nekkon li ñu doon indi lon ci sen flash tay ji ni ci talata ji di len jox dig dajé ba suba wayit di remercier ki nga xamanteni modi Bakari ak ki nga xamné modi Ramatou Lay